من ظن غير الله يغني أو يضر فذاك في دارين سكت وذر من ظن غير الله يغني أو يضر فذاك في دارين سكت وذر من ظن غير الله يغني أو يضر. kon nag ñuy sant yàlla bu baax ginnaaw ba nu fekkewaatee aljumaa gi sunu borom may ñu wér ak kàttan ba nu fekkewaat ko ñoo ngi ciy sant bu baax a baax. sunu waxtaan tey nag ñu andi ko ci teggin ak yar gone yi, yar gi nga xam ne way jur yi war nañ koo yar ndaw ñi, ndax jamono bi ñu toll lu mel noonu dafay manqué lool mu yar gi ba tax na kon niñ koy faral di waxee ci suñuy waxtaan yu bari ne leen sëriñ bi lu muy jàngale rek ndaw ñi la koy jàngal, te dama koy tàmbalee ci li sëriñ bi di wax ne yaa maxsara subaanu in xiftum xajal fa xaddimu taalluma, yéen waxambaane yi bu ngeen ragalee gàcce ëllëg jiital leen xamlu. ndax ndaw bu fekkee ne xamalun la sa diine jàngalun la, lenn ci li ma ci mën a joxe exemple, boo toogoon ci jataay boo xam ne si sax dañ fay waxtaane diine dangay am kersa, surtout boo ci xamul lenn débat boobu doo ci mën a dugg. ba tax na kon wayjur yi tamit danga ciy gis ñenn ci wayjur yi seen doom bu amee fukki at ak safurla bu amee juróom-ñetti at ñu jël ko dugal ko ci daara yi français yi, te alxuraan waroon a jiitu ci ñoom. donte sax njàngum français baax na, waaye alxuraan moo waroon a jiitu ci ñoom, ndax ku alxuraan jiitu ci yow laneen lu ñëw rek dafay nekk lu yomb ci yow. ndax moom alxuraan mooy def ci yow yar boo xam ne si laneen mënu koo def ci yow. bu dee wàllum français mën naa def ci yow ak yeewute ba mbirum àdduna bi kenn du la ci nax, waaye alxuraan dina def ci yow yeewute, dina def ci yow tamit ak yar ak i teggin. ba tax na kon loolu tamit jar nañu bàyyi ko xel bu baax a baax. wayjur yi jéem a jàngal ndaw ñi, ndax tey jii bari na ndaw ñoo xam ne si ñi ngi dugg ci lu ñu wërta dugg, di def defakaan yoo xam ne waruñu koo def. lépp ca éducation ba la. ndaxte dafa am, ni ma ko mën a joxe exemple, dafa am ku mas a ñëw ci yaayam ne ko man kat sama ustaas dane ma ku ci nekk liggéey ba nga xam ne sa baay daan na ko liggéey, boo ca nekkee farlu ca la nga bëgg danga ko am. bi mu dikkee wax ko yaay ji fekk baay bi nelaw na, yaay ji dafa jooy ne ko sa baay de sàcc moo nekkoon liggéeyam. waaye doom ji tamit ne yaay ji comme que sama baay sàcc moo nekkoon liggéeyam, kon tamit man dama di sàcc, waaye naa ci ànd ak ngëm-ngëm, àndu ci ak jaamu yàlla gu mat sëkk, ndax loolu la ma sama ustaas wax. looy def rek sa baay lam daan def boo koy def rek ànd ci ak ngëm-ngëm, jaamu yàlla gu mat sëkk, li nga am na nga bëgg. fi mu njëkk a tàmbalee mu dem ci kër goo xam ne ay jirim lan. kër googu maanaam ña fa nekk ay jirim lan. mu ne sunu borom kat araamal na lekk alali jirim, kon tamit dama ci ànd ak jaamu yàlla, ànd ci ngëm yàlla gu mat sëkk, bàyyi leen fa dem. xissa bi gudd na lool, waaye ni ma ko mën a daanale jeexale ko rek mooy fi mu mujje dem ci kër borom dëkk bi nga xam ne moo ëpp alal ci dëkk boobu, daan jaay ay or yépp. bi mu àggee dugg ci biir këram, bi muy sàcc far ñu noddu waxtu fajar. waa ji lam doon jël di ko teg, waa ji lam doon sàcc da koo jël teg ko. julli waxtu fajar bi fi mu taxawoon di sàcc foofu la taxaw di julli waxtu fajar bi. bi muy julli far waa kër gi yeewu fekk ko fa
dikk ne ko ah yow kat looy def fii kii li muy def lan la waa ji ne leen ñëw leen ma jiite leen borom kër gi nga jiite julli ba noppi ma wax la li ma doon def lan la. bi borom kër gi jiitee julli ba pare waa ji jël kaya bi nga xam ne mooy kaya borom kër gi fekk fa ay asaka yu bëree bëri yoo xam ne si waa ji waroon na koo génne te génnewu ko waa ji tamit di génneloo borom kër gi asaka jooju te waa ji sàcc moo ko taxoon a jóg mu ne ko man ab sàcc laa waaye dan maa xamaloon ne looy def rek te ànd ci ak ngëm yàlla ànd ci ak jaamu yàlla gu mat sëkk loolee noone maanaam diñ ca am ndam. waa ji fa la xalaat ne maanaam koo xam ne si kat maanaam sàcc da koo tax a jóg sàccul la muy sàcc dem waxtu julli jot mu fekk ko fi mu julli ko pare di ma génneloo asaka ji ci la ko waa ji ne lii ngay def ndax su ma la mayee sama doom jox la alal ju bëree bëri di nga ko bàyyi waa ji ne ko ah kay boo ma mayee sa doom jox ma alal ju bëri dinaa ko ba ndax wax dëgg yàlla kat moom bëgg alal bëgg teraangay àdduna bëgg teral yaayam moo ko dugal ci loolee noonu mu nekk. ci la ko waa ji mayee doomam jox ko alal ju bëree bëri ñu xam ne maanaam tamit foofu ay teggin am na fi ndax loo nekk rek te ànd ci ak ngëm yàlla jaamu yàlla gu mat sëkk la nga bëgg danga ko am waaye loolu tamit am ay teggin moo la koy may. kon nag nin ko mën a waxee rek mooy que fi ñu ko tàmbalee léegi xale boo xam ne si danga am fukki at danga am juróomi at juróom-ñetti at jëm kaw ñu dugal la ci nasaraan bi jàngoo alxuraan xamoo sa diine nga màgg naan man kat su ma yëgoon nangam ki nangam fekk maanaam responsable ba say wayjur ñoo ko yor ci ñoom la nekk ndax ñoom ñoo la waroon a dugal ci daara yi nga jàng sa diine xam sa diine waaye defuñu ko dugal la ci ay métier yu kenn xamul ci xale bu ndaw a ndaw dina waral tamit boo demee ba màgg alal jooju nga tàmbalee am ci sa juróom-ñeenti at sa fukki at boo demee ba doon mag te amoo ko mu dugal la ci wàllum ngay sàcc ka duggulu sa yoon nekkuta di rayee nit ak yooyu yëpp loolu dina ko waral moo tax waajur yi nan yaraat gone yi ndax ku ci nekk li ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne kullukum raahin wa kullukum mas'ulun an raiyatihi képp ci ñun ab sàmm la te képp ci ñun ëllëg sunu borom subhanahu wa taala dana la laaj ana lam la sàmm la woon nan nga ko sàmmi. muy imam bi ci kër gi muy imam bay jiite ci jàkk ji muy góor gi ci kër gi muy soxna si ci kër gi ba ci mbindaan mi ci kër gi dinañ ko laaj ëllëg ana nan nga doon sàmmee sa alali patron boobu. kon jar nañu bàyyi ko xel bu baax loolu lépp nag ay teggin boo amee teggin xam sa diine yu bëree bëri danga ko jombaleel sa bopp. ba tax na kon bari na ñoo xam ne ñi ngi ci internet bi lu waay def lu boroom xam-xam wax lu nit ku baax wax ñu dendalee ko ak i saaga wala ñu koy dendaleek ak yeneen loolu ñàkk ay teggin moo ko waral loolu ñàkk ak yar moo ko waral. lu waay dugal yàkkamti woo lu dul boroom xam-xam wax leen dugal ko ci internet bi nga dem jël wax jooju noona dendale ko ak i saaga wala nga jël wax boobu di ci wax loo ci warta wax wala nga yend ca commentaire suba ba ngoon loolu ñàkk liggéey la wala dof la wala ñàkk maandu la wala ñàkk teggin la wala lan lañ ko mën a tudde ñàkk fulla ak fayda. jar nañu bàyyi ko xel bu baax. dof ñi ñu ngi ci biir nit ñi bul gis nit yor ay sagaram rek di dem nga ne kooku ay dof bi dëggi dof bi mooy ki nga xam ne lu yoonam nekkul rek lay dugg luñ ko boolewul rek lay dugg di ca wax suba ba ngoon wax ba muy wax amul benn importance te temps boobu bépp mu jël ko di ko wax mu waroon koo def temps boo xam ne da koy def ci wàllum liggéeyam dem liggéeyi teral boppam am teraangay àdduna waaye du ko def lu waay wax mu dugal ci kàddoom te yoonam nekku ci amaana kay wax sax xamoo ko xamu la lu mu wax rek nga dugal ci sa ay wax loolu tamit jar na bàyyi xel bu baax a baax.
ba tax na kon ñu ngi leen di soññaat ci yar ngone yi jàngal leen xamal leen seen diine alxuraan français yeneen langue yi yépp baax na waaye dëndub xale bi jiital ci alxuraan te tamit alxuraan ku koy jàng ku nekk da nga sonn yonente bi sallallahu alayhi wa sallam avant muy jot ci lettre bu alxuraan bi sonn na lool ba neenan sax àgg na ci xam kon nag yow mi nga xam ne jël nga sa doom dugal ko ci école yi alxuraan yi daara alxuraan yi ñu jël benn yar rek jëmale ko nga daw ne ah nangam ak nangam ak nangam te ka nga xam ne ustaas ba nga xam ne mooy jàngal sa doom dëppoo nañ ci borom xam-xam yi ne bu ne baa ci tàmbali ma la mu war a jàng jéggal nañ la yow ustaas bi jéggal nañ sa wayjur jéggal nañ sa wayjur wu góor ak wu jigéen kon tamit loolu jar naa bàyyi xel bu baax a baax te xam ne alxuraan benn araf bi rek mbindeef mënu koo fay ci ku ko jël def ko ci dënnub gone jar nañu bàyyi ko xel bu baax a baax kon nag ñuy sant yàlla bu baax a baax ci nun ko tàmbalee sunu waxtaan bi ñu sunu borom dogale ñu fekk wat jumaatu bi di ci sant bu baax a baax te xam ne àdduna bi moom sunu mag ñi lii rek lan ñu fi bàyyil ñu tënku ci yoonu siraatal mustaqim te alxuraan niñ koy faral di wax alxuraan yi ñépp la te képp koo xam ne si bokk nga ci benn tariixa di diingat wala ngay xeex sa moroomum jullit jàppal ne diina ngay xeex diina ngay diingat ndax ñun ñëpp ñoo ko bokk ñu yaakaar seen lépp ñoo ko bokk kon ñi ngi sant yàlla bu baax a baax di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wasalaamu aleykum wa rahmatullah كأنه بما لا ويل يومئذ للمكذبين kon nag ñuy sant yàlla bu baax